بسم الله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعجبه التيمن في تنعله وترجله وطهوره وفي شأنه كله. بقي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تاي موي سونو درس جروميل تي تيري بيغا خاميني مودي عمدة الأحكام. di dars boo xamee ne nag dars bu am solo la ñuy tàmbalee ci xadis boo xamee ni sunu yaay Aïchata radiyallahu anha moo ñu ko nettali nga xamee ni xadis yi nu solo bokk na ci liy wane ngëneel gi nga xam ni yàlla subhanahu wa taala defaloon naka sunu yaay yu baax yooyu àndoon ak sang bi sallallahu alayhi wa sallam. waaye rawatina nag sunu yaay Aïcha radiyallahu anha nga xamee ni bokkoon na ci ñi ëpp ci li ñu soloo ay xadis jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina ci loo xam ni day wax ci lu jëm ci biir kër wala loo xamee ni nit ki bu koy def ci biir këram la koy defee nga xamee ni néew na bu ko ku bokkul ci kër ga di gis. nga xamee ni kon burul kontek ñoom nettali gi ñu koy nettali kon lu bare danañu raw ci suñu mbirum diine. waaye nag rawatina suñu yaay Aïcha radiyallahu anha mi nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax naan seen genn wàllu diine na ngeen ko jële ci jigéen ju ndaw ju xees ji te mooy sunu yaay Aïcha radiyallahu anha. nga xamee ni xadis bi bokk na ci li mu ñu indil muy aada boo xamee ni aada bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggoon la te mooy jëfandikoo gu mu daan jëfandikoo ndey jooram ci lépp loo xamee ni lu sell la, lépp loo xamee ni lu am teraanga la, lu tedd la. waaye mu daan jëfandikoo càmmooñam ci leneen loo xamee ni maanaam bokkut ak loolu. maanaam bu dee comme boo demee àll ba jël ndox di laabu walla nga jël ndox di wisu walla yu demee noonu, maanaam loxo càmmooñam walla càmmooñam la ko daan defe. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li nga xamee ni moo ko gënaloon ci lépp lu muy def ci lu baax mooy mu koy defee ndeyjooram. moo tax yaay Aïcha radiyallahu anha nettali ni kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nekkoon na. gis nga baatu nekkoon na buñ ko jëfandikoo rek mooy li mu daan def toujours, mooy li nga xamee ni mooy aadaam. mooy lan? kaana yujibuhu tayammunu, jëfandikoo ndey jooram mooy li ko gënaloon fii tanaulihi ci buy sol dàllam, wa tarajjulihi ak buy peñe kawaram ndey joor bi la daan jëkk peñe doo koy peñe côté càmmoñ bi. wa tuhurihi ak ci laabam buy jàpp walla muy sangu ndey joor yi la daan jiital doogo cee teg càmmoñam. mu ni wa fii sha'nihi kullihi, maanaam mbiram yëpp noonu la ci nekke woon moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. maanaam yu sell yu set yëpp da daan jiital li nga xamee ni moo di ndeyjooram. mu doon xadis na bu am solo boo xamee ni daañ ca jànge lu bare. mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bu daan dugg ci biir këram. yonent bi bu daan dugg ci këram tànku ndeyjooram lay jiital, bu daan génn ci këram tànku ndeyjooram lay jiital. waaye bu daan dugg ci jàkka moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tànku ndeyjooram lay jiital.
buy génn ci jàkka tànku càmmooñam lay jiital ndax comme jàkka béréb bu tedd la mu jël fa ndeyjooram doodu ko koy génne waaye bu daan dugg ci douche maanaam tànku càmmooñam la daan jiital buy génn tànku ndeyjooram lay jiital maanaam mooy safaanu ni mu daan defe ci maanaam buy dugg ci jàkka kon ñu gis ni lii sunna mooy lépp lu sell lépp lu baax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko daan def ndeyjooram la daan jiital te loolu mooy li gën ci sharia ndax mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëfe waaye xel itam loolu la gën a nangu ndax tey jii nuyoo nit maanaam nuyu lu sell la lu rafet la lu baax la lu jekk la boo koy def nga defe ka sa loxo ndeyjoor xel nanguwul ngay nuyu nit di ko nuyoo sa loxo càmmoñ waaye itam bu ñu xoolee ba ci wàllu wér-gi-yaram loolu moo gën a yell ndax loxo bi ngay jël di ko jëfandikoo ci boo demee àll di ko dindee sobe maanaam du yell nga di ko jël di ko nuyoo doomu aadama ndax itam loolu mën naa indi ay microbe yoo xamee ni dana toxoo ci yow dem ci keneen loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan jëfandikoo waaye itam nag daan na jëfandikoo càmmooñam ci lépp loo xamee ni lu salte la buñ ko mënee tudde loolu te loolu it moo ca gën a yell ci sharia ak ci xel ak ci wér-gu-yaram waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day jàngale ci xadis bi ni shari'am bu tedd bi dafa ñëw pour defar doomu aadama yi dafa ñëw pour civiliser loo doomu aadama yi teg leen ci set ak xay ba nga xamee ni seen lépp day tegu ci yoon day organiser wu waaye daf leen di sellal daf leen di fekk itam ci lépp lu leen di lor waaye itam nga gis ni lu mel naka jaamu yàlla bu mel naka njàpp wala sangu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu daan digle mooy nga jiital cëri ndeyjoor yi ci booy raxas doo ko cee teg li nga xamee ni mooy cëru càmmooñ yi loolu boroom xam-xam yépp daje nañ ci ni loolu moo doon sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam